الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، kon ñu fas yéene rek weccoonte ci waxtaan ci ay laay biir jëme ci góor ñi denc ay soxna, muy an nusxul waadix li zawji saalix. mu nekk lu ñenn ci mbokk yi def ay wéy. comme jiitu woon na ñu waxoon ak soxna yi an nasixatul mushfiqa li zawjatil muwaffaqa, muy ay laay biir yu jëm ci jigéen ñi ci seen néegu sëy. bu ko defee ni ñuy waxee ak jigéen ñi buñ leen di laay biir ci seeni taxawaay ci néegu sëy du bokk ak bu ñuy wax ak kàddu gi bu jëmee ci góor ñi ci seen taxawaay. te ku nekk booy wax ak moom mën na ni la waa ñeneen ñi nag loo leen di wax, donte loolu du doxalu ni ab julit li yenent bi wax saxaaba yi radiallahu anhum wa alayhi salaatu wassalaam ba mu leen waxee ay njiit yu xaw a doy waar. ñu ni ko lan nga xam su fekkee ne dañu am ay njiit yoo xam ne ñoom seen droit dañ koy laaj te duñ def seen devoir. yonent bi ne leen abdul xaq alladi alaykum wasalullaha al xaq alladi lakum. mun yéen def leen seen devoir, lii seen àq ngeen ñaan ko yàlla loolay mën xëj loolu yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. kon soxna si soo koy laay biir ci ay devoiram ci néegu sëy du fa nekk naan la waa ku góor ki nag loo koy wax, déedéet. waaw ndaxte ku góor ki manqué ci ay àqam amul du ko jox droit moom mu def lu ko neex. kadalika ku góor ki soo koy wax ay wareefam ci néegu sëyit du nekk naan la soxna si nag loo koy wax, ndax soxna si gàtteñ lu ci ay wareefam du tere la ko war ko. bu ko defee ba tey dañuy tàmbali leeral ni mbokk mi yëkkati kàddu yi di mbokk mu doyada, maanaam yii muy wax maanaam nekkul koo xam ni da ko matale, déedéet. ndax manqué gi laal doomu aadama yi moom moo ko laal. moo tax jombul yu bari yoo xam ne dina ko fi waxit amaan na boo ko fekkoon di nga gis ni la muy wax dese na koo taxawe. amartukal xayra lakin ma atamartu bihi wala staqamtu fama qawli laka staqimi. maanaam maa ngi lay digal lu baax te def ma ko. léegi aji wax mën naa wax ni waaw yow li nga nekk fii di ko wax nit ñi doo fexe ba jëm ko def ba pare. tontu bi mooy aji wax ji day wattu boole ñaari bàkkaar benn bi mooy gàtteñ lu ci lii mu xam ni devoiram la mu bañ ko def, benn bàkkaar la. ñaareelu bàkkaar bi mooy mu xam dëgg ba pare bañ ko laaye biir, bañ cee woote, bañ a xamal ay mbokk jullitam lii nga xam ne ay njuumte la. dégg nga loolu day nekk ñaari bàkkaar. wax naa nekka ba'du sharri ahwanu min ba'din.
waaw lu bon moom boo mënta dindi lépp it danga koy jéem a wàññi kon loolu mooy suñu xaal nekkul nit ku mat koo xam ni moom dafa mat sëkk taxaw di wax ak ñu manqué déedéet mais aji manqué la koo xam ni amaana ña muy waxal sax moo leen gën a manqué waaw bu ko defee du nekk mukk ayib nga ne nit ki li ngay wax defoo ko donte nag yii ñuy wax suñu kàddu gi suñu bopp lañ ko njëkk a jëmale lu Cheikh Nasirul Albani doon wax si yenn téeréem yi rahimahullah mu ni nit ki su bindee téere da ko war a bind pour boppam ba pare war na toog ab diir téere boobu du ko mool du ko génne jàngal ko boppam dégg nga xam ni la mu bind ci téere ba ca kàddu ga ca boppam la jëm waaw kon fii luñ fi laaye biir nit ñi tamit kàddu gi suñu bopp lañ ko njëkk a jëmale ba pare ndax ñoo ko gën a soxla ñoo ca gën a manqué waaye dafa fekk ni yi ay jikko la yoo xam ni amaana nit ki bu ko jikkoo yàlla mën na ko defal sutura ci néegu sayam bi ci topp mooy kàddu gi niñ ko waxee ci góor ñi la jëm donte ay jigéen dinañ ci jot ay jigéen sax ñu ngi déglu kàddu gi directement waaye kàddu gi mooy ni kàddu gi ci ay góor la jëm kon même ku jigéen bu ko dégloo bu mu nekk loo xam ne moom da koy tegtaloo ndaxte nit moo mel noonu toujours bu xëccoo amee ku ne maanaam loo mën a xëcc jëme sa boor danga koy def waaw pour am conscience tranquille ci yow say jëf jëm ko justifier moo tax ñaare négocier bu ci xëccoo amee rek ku ci nekk day jéem a xëcc dëgg jëme ci côté am dégg nga bu ko defee ndaw si moom kàddu gi bu mu nekk loo xam ni da koy utiliser jëme ci borom këram na ko diw waxoon na nangam te defoon nangam li tax mooy ni donte sa borom kër dafa gàtteñ bi ci àq yim la yore loolu joxu la raison yow pour nga def lu la neex donc amoo ci dalil abadan kadalika ku góor ki la ñu wax ku jigéen ka moom it amu ci ay dalil pour def lu ko neex waaw li war ci yow góor wala jigéen mooy nga xam say xaq say devoir dégg nga say waajibat nga taxawee ko wala hunna mislu alladi alayhinna bil maaruf wala rijaali alayhinna daraja waaye kàddu tey gi kon ay laay bi la ci borom kër ci ay jikko yoo xam ni amaana bu ko melowoo yàlla dina ko defal sutura ci néegu sëyam mu ni abda'u bismillahi dil jalali ahmaduhu subhana dil kamali bismilladi bi fadlihi al anaamu tusqa wa yaxya juuduhu al idaam tasaara'a al xarfa bi dikri ahmada salla alayhi llahu thumma majjada kon mu ubbi ko tudd yàlla sant ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw gi mu ni tumma wa baadu innani uridu taqdima nusxin asluhu faridu mu ni gannaaw loolu nag kon man de dama bëgg maanaam jox jébbal jiital benn laaye biir dégg nga boo xam ni bu maanaam bu ñu ber la jagleel ko mu jëm ci ñan mu jëm ci jëkkër yi mu ni thimaaruhu tayyibatun in xussilat yafsudu riixuha ida ma ujjilat mu ni kon ay meññeefam yi kàddu yi ma lay wax day mel ni garab la goo xam ni fruit ya ca nekk yu neex la dégg nga su dee bitti nga ko waaw soo ko yéexee nag bay ko dégg nga fruit bu ñoree boo ko bàyyi day nëpp xet ga yàqu waaw nga koy witt kon ba mu jotee mu ni jamaatuhu min xiiratin nisaa'i man zuyyinat biddiini wal xayaa'i mu ni kon kàddu yi maa ngi ko dajale jële ko ci jigéen ñu baax ñu gën ci jigéen ñi dajale ko wëyal la ko nii mu ni xataa uwaafiika bi qawli saadiqin taish xayaatan duuna ma awaiqi mu ni kon ba nga xam ni kon naa la maanaam
naa matale jëme ci yow ci kàddu yoo xam ni kàddu yu dëggu la loo xam ni kon boo ko jëfee da nga dund dund gu neex boo xam ni dana néew ay gàkk-gàkk mu ni xayrul rijaali law alimta ya fata man kaana xayruhu li ahlihi ata mu ni ki gën ci góor ñi soo ko xamoon de mooy kan mooy ki nga xam ni moo gën ci njabootam mooy ki nga xam ni moo gën ci soxnaam te loolu du waxam waxe yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam yonent bi moo ni sallallahu alayhi wa sallam xiyaarukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli mu ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam te man nag maa gën ci sama njaboot maa sama soxna ahlu dañ koy boole di ci namu soxna wala aal dégg nga gis nga yàlla mu waxee wadkurna maa yutlaa fi buyutikunna min ayaatillahi wal hikma wax ak soxna yent bi ba mu àggal lu mu wax li yutahhirakum ahlal bayt waaw donte dikk na ci tafsir yent bi jàng aaya bi muur Ali Hasan Hussein ak Fatima jàng ko waaye seexu kaddu gi ni mu tëdd si aaya bi dégg nga kaddu gi ci soxna yent bi la doon jëm ñu tudd leen ahlal bayt niki noonu soxna Firawna Saarata ba malaaka yi ñëwee di jëm ca Luut bégal ko Isxaaq ak Yanquba ci gannaawam dégg nga ba ñu yemoo atanjabiina min amrillah la ko wax te boobu Ibrahima ak Saarata dong ñoo ne ci kër ga amuñu doomu amuñu dara mu ngi rahmatullahi aleykum wa barakaatu ahlal bayt mu tudde ko ahlal bayt kon soxnaam la ko tudde moo tax yent bi alayhi salaam ni kon ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam kon loolu wax yent bi la dikk na tamit xiyaarukum li nisaa'ihim dégg nga benn la kon ñi gën ci yéen mooy ñi gën ci seen soxna kon soo bëggee xam natt mbaaxu góor xoolal comportement ak soxnaam nu mu mel rek mu nga ci natt ak mbaaxaayam moo tax mu koy fàcc mu ni da anka aqwalal qusaati wastami' li rifqi xaalan wa bi ahlihi jitami' mu ni kon bàyyil waxi ñi nga xam ni seen xol dafa wow nga déglu nag ci ñeewante dégg nga xaalu ñi ñeewante te nga dajalook ñoom kon ñi nga xam ne seen xol dafa wow ñu lay digal leneen lu dul lii la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam bu ko déglu moo tax mu ni dalla rijalun niswatan ahaanu zawjatihim lam yattaqu aw xaanu dalla rijalun niswatan ahaanu zawjatihim lam yattaqu aw xaanu ramaw qulubahunna bil hijara min qaswatin wa xallafat amaara mu ni kon góor ñi dañu torox lañu yan góor la mooy góor ña nga xam ni dañoo doyadal seeni soxna dañuy doyadal seeni soxna loolu nekkul lu baax di ko mépriser moo xam ci situation bu mun di nekk dégg nga ndaxta nature jigéen maanaam moo gën a sensible ci moo ëpp sensibilité dégg nga moo tax xeetu doyadal yooyu ci moom lay ëpp ay jeexintal moo tax mu ne ñooñu ragaluñ yàlla parce que jëfuñu ndigalu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu taxawee xajjatul wadaa waar saxaaba yi dafa wax ni bokk na ci lam leen wax istawsaw bi nisaay xayran fa hunna shaqaiqu rijal mu ni na ngeen dénkante sakkoo dénkante yiw ci jigéen ñi ndax seeni seex lañu wala seeni doomi maanaam seeni jigéen lañu jigéen mooy ko bokkal ndey ak baay dégg nga
sœur mooy sœur germaine mooy shaqaiq wax na tamit istawsaw bin nisaa xayran fa innahunna xuliqna min dila'in a'waj wa inna a'waj ash-shay'i fi dila'i a'lahu fa inna ad-dila'a idha dhahabta tuqimah kasartahu wa in taraktahu lan yazal a'waj. ay riwaaya yu bari la mu ni saxaaba yi na ngeen sàkkoo dénkante yiw ci seeni soxna ndax ñoom da leen bind ci faar faar bu dëng te faar la ca gën dëng mooy li féeti ci kaw moo gën a dëng si faar yi dégg nga ñoom ci lañ leen binde moo tax kon dëng googu day nekk lu naturel ci ñoom mu ni nag faar soo ko bëggee jubbanti faar bu dëng nga jël faaru kaw bëgg ko jubbanti di nga day damm boo jëloon faaru xar tey di ko jéem a tàllal day damm yenn riwaaya xadis bi wax na ni kasruha talaquha jigéen tamit noonu la mooy soo ko bëggee jubbanti ba mu jub xocc danga koy wàcc mu dem danga koy fase te loolu day mel ni nga damm faar wa dégg nga loolu kon nekkul solution bu njëkk moo tax mu ni kon bul doyalal jigéen ñu ko def ragaluñ yàlla te wuruj nañu moo tax dañoo sànni ci seeni xol ay xeer dégg nga ngir seen wawaayu xol yooyu ba dégg nga mu màndargaal ko waaw def ci màndarga moo tax mu ni zin ma taqulu ya axi wal tattaqi kalaama suin jaarixin fatashtaki saajidatan lillahi tabki wa taqul zawji aya rabbi zalumun wa jahul mu ni yow góor lay waxal de sa kàddu del xool li ngay wax te ko peese gis nga jigéen su meree lu ko neex mu wax lu ñëw ci xel mi rek dina ko wax jigéen su meree loolu ñëw ci xel mi dana ko wax moo tax góor moo war a gën a am mesure waaw waroo def fu la soxna si ne benn rek nga ni ko ñaar ba nga soxna si day wax li mu wax ba pare une heure de temps après mu toog rëcc ko génn ci mel ni du woon moom waaw mel ni du woon moom yow góor waroo am boobu comportement waaw waroo am ndax ñoom seen nature ci impulsivité boobu ñu am yow yàlla góor may na la benn maturité ak benn maîtrise dégg nga moo tax lu ci bari nga jigéen moo dañuy wax di nga jigéen ñi moom soxna yonent beeg soxna saxaaba yeeg ñëpp a ci yem ku bëggul loolu bul takk soxna ku bëggul ku dul wax bul takk soxna waaw boo takkee soxna tôt ou tard loolu day am waaw bu ñuy wax noppil dina wax ba moom dana wax ba rus waaw parce que kuy wax nga koy tontu kooku da nga koy may muy kon ne di wax waaw mais su waxee dina wax ba waru boppam dégg nga ba am kersa waaw boo toogaa tuuti sax moom mooy commencé di rëccuwaat ci yi mu doon wax wala nga dem ba ko waaw ba mu calmé wu moo tax bul topp sa mer di wax parce que boo waxee di nga wax lépp gis nga moom yi mu lay wax pare na ca góor tamit yooyu ñaari wax ji dina metti sax mais garaaw dina ko gérer après mu bàyyi mu jàll mais jigéen jamais jigéen loo ko wax du ko fàtte mukk fi ak 20 ans bu la meree dina wax waxoon nga ma sàngam waaw ñoo gën a sensible quoi moo tax bu ko topp waaw loolu tax yàlla def la kilifa ci kër gi kilifa ñi nga yilif da nga leen di tane dara mais boo melee ni ñoom dégg nga bu la waxee nga xori du sotti waaw te ku jàngal li xew ci kër yi problème yi gën a bari lii moo ko indi defante rek waaw te sëy du pour defante sëy yàlla da ko yoonal pour ñu mottalante société yi organisé wu am harmonie donte problème du ñàkk njaboot gi juddu ci ñu yar leen ci diine société bi yemb waaw loolu la tax yàlla yoonal sëy mais du créer ay guerre yoo xam ni dégg nga ku ne day jàppal jigéen ñi jàppal tànk seeni morom góor ñi jàppal tànk seeni morom mu nekk dëkk yu bari boo demee mariage amatu fa Occident
Asie Pacifique parce que yooyu tax guerre la guerre des sexes góor ak jigéen waaw yooyu nag yu jara matt la jara wattu te yii moo ko yóbbu moo tax mu ni na nga peese li ngay wax nga xool ko dégg nga mu ni wata taqi kalaama suuin jaare na nga wattu kàddu guy blessé na nga ko wattu dégg nga bu ko defee boo ko defee amaana mu jàmbat ñaan yàlla ni ay yàlla sama jëkkër de ku mën a tooñ la ku ñàkk xam la ku réer la dégg nga ñaan la yàlla te bu dee danga ko tooñ sax naa keneen na ci yow même bu dee danga ko yilif boo ko tooñee moom yenn saa dina tooñ nga muñ jàll bàyyi mu dem mais nga tooñ ko mu ñaan la yàlla mën na ñaan yàlla mu dal sa kaw donte yéene wala ko sax mais topp na meram ba ñaan la yàlla moo tax del xool li ngay wax góor dégg nga da ngay xool li ngay wax waaw moo tax mu ni sharaa al ilahu linnisaai xayra fi xaqihinna la yalqayanna dayra mu ni yàlla yoonal na dégg nga ci jigéen ñi yiw mooy li wax sànq dégg nga wa ashiruhunna bil ma'ruf yàlla nee na na ngeen dund ak ñoom dëkkaale leen ci njëkk wa in karihtumuhunna fa asaa an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fiihi khayran kathira Ibn Abbas nee na mooy doom ju baax di nga dem ba sonn si sax wax dëgg xemme ma too ko waaye nga téye ko ngir yàlla te yàlla tax nga téye ko te yàlla tax yàlla mel ni ci doom ju baax Ibn Abbas noonu la firi aaya boobu waaw ni ko Omar waxe woon waxoon nañ ko bi ñuy wax ci nasaaixu soxna yi nii maa kullu baytin yubtanaa bil hubb nekkul ni maanaam kër gi amul rek moo koy tabax am na ci cër bu rëy mais loolu kes kër amul dina fa wàññi ko sax nga toog sëy ngir yàlla ak ay njaboot ak yeneen affaire waaw moo tax mu ni kon du ñu daje ak lor loolu yàlla yoonal ci ñoom mu ni kon mu ni sunha tafuz min rabbinal mannaani bi rahmatin wa waafiril ihsaani mu ni kon sàmm ko dégg nga su ko defee di nga texe ci borom bi nga xam ni mooy yàlla di aji xewale ci yërmande ak maanaam rafetal baaxal goo xam ne gu mat sëkk la borom bi defal la ko mu ni dumma ilayka xawfaha wa raa'i ahzanaha wala taqul la daa'i mu ni kon ay ragalam moom ndaw si ak ay tiisam tapp ko ci sa bopp dégg nga bu ko soofantal waaw bu ragal dara ragal na benn mboot bu mu gis ci néeg bi di yooxu nga koy ree di ko sabote mais nature jigéen la bokkuñu donc bu ko xeebal ay ragalam lu mu ragal waaw dégg nga di ko soofantal loolu mën na indi fañu ko waaw moo tax mu ni bul wax laa daay waaw parce que bokku leen nature mu ni taabat xayaatuha ida ra'atka xanuuna qalbin baasitan yadayka mu ni soxna si dundam day neex day teey su la gisee nga am yërmande ci moom am cofeel am yërmande tàllal say loxo protecteur dégg nga nekk protecteur dégg nga di ko defal ci ay yi muy ragal ak yooyu doonte jàpp nga ni sax yooyu ñàkk solo la nga defal ko ci waaw loolu day yokku cofeel ak neexal seen dund neexal dundam moom nee nga mu ni dunna biha xayran wa axsinil jiwaar wa rabbiha billiini wamdud bil xiwaar mu ni kon na nga rafet njott ci moom da nga rafetal dëkkin ndax as-saaxibi bil jamb dégg nga wala aljaaril junub wala as-saaxib bil jamb dégg nga mooy sa soxna wala sa borom kër maanaam sa dëkkandoo ki ci gën a jege mooy ki nga bokkal kër gi sa borom kër wala sa soxna waaw dégg nga
am ñu mooy aljaarul junub moo lu gën jege dégg nga day yakunu bi janbik nga tëdd si wetam kon kenn gën la jege ko dul kooku bu ko defee nga rafetal dëkkin wi nga rafetal dëkkin wi te nga rafet njot bañ a susceptible ndax seytaane ci lay jaar ci góor ak jigéen nag da nga gis ni ay couple ay histoire yu rëy am histoire yu graw boo ñëwee di ko rek da nga gis ni affaire yu ñàkk fayda la démarré affaire yu ñàkk fayda lay démarré seytaane di jouer ci xel yi ñaaw njot di ñëw dégg nga ba mu àgg foo xam ni kenn dootu ko maîtriser waaw mu ni غازل جمالها في الخلق والخلق وامدح طعامها إذا منه تذق غازل جمالها في الخلق والخلق وامدح طعامها إذا منه تذق mu ni kon na ngay maanaam na ngay tagg taaram ni ko da nga rafet am ñoo xam ni mu na seeg jigéen 20 ans 30 ans duñ ko mos a wax da nga rafet wala mu sol rafet nga ni ko li nga sol rafet nag yooyu am na solo waaw bu dee am na jikkoy rafet nga koy taggee jikkoy rafet yooyu am ñoo xam ni seen soxna lu négatif rek la ñuy wax si moom négatif rek loolu baaxul quoi da leen di détruire da nga bari wax da nga kii da nga nangam lu négatif rek xoolal ñu positif nga koy wax si moom xool ñu positif nga koy wax si moom da nga xam ni ba ngay bëgg ndaw si di ñëw di ko wut si amoon na défaut yooyu ngay wax mais qualité rek nga xooloon ku la waxoon ay défaut sax da ngay yaakaar dafa bëgg yàq sa ngoro doo nangoo xool défaut qualité rek ngay xool boo xasee bu dugg ci sëy bi nag après nga bàyyi qualité yi di xool rek défaut yi voilà moo tax yeneen ci bani salaam ñu koy estal mu ni laa yafruku mu'minu mu'mina iza saxita minha xuluqan radiya axar maanaam jullit bi bu mu meree bu mu bañ jullit bu jigéen bi ndax su dee gis na ci moom ay jikko yu ñaaw yu mu bañ am na yoo xam ne bëgg na ko ci moom ndax bi ngay takk soxna xam nga ni takkoo malaaka waaw bi ngay takk soxna xam nga ni takkoo malaaka ku am qualité ngay defu nga takk léegi da ngay gérer qualité ak défaut yi comme yow ku góor ki ni nga amee qualité ak défaut waaw léegi da ngay gérer qualité ak défaut yi waaw bu ko defee wara bexa bil lii ni maanaam nanga ko yar ak nooy ndax góor moo gën a mat jigéen kon yow yaa war a tarbiya te yow lañuy laaj sa soxna wa rajulu mas'ulun fi baytihi kon da lay laaj yow sa doom ak sa soxna yow lañuy laaj donc bu ko defee danga ko war a tarbiya danga ko war a yar mais yar boobu nekkul comme armée waaw parce que mën na fippu mais day nekk ànd ak nooy dégg nga bu ko defee yàlla mën nañu def sutura waaw mën nañu def sutura moo tax mu ni kon na nga tagg taaram ak jikkoom yu rafet xoolal jikko yu positif nga koy wax si moom dina mën na tax loolu mën na ko motiver mu gën a góorgóorlu sax waaw boo koy tooñ sax ni ko waaw mais da ngay xaw a góorgóorlu ci yéen rek mais tagg ko tudd waxay jikko yu positif mais bu dee négatif da ngay wax si moom loolu day voilà mën na baraak mën na kii quoi waaw bu toogee lu neex nga tagg ko nga ne tey chef bi neex na de waaw nga tagg ko di gis koo xam ni maanaam lekk dèjà yenti moom daawul ngaañu lekk saxaaba yi nee na lam yaib taaman qat yenti bi daawul ngaaññi ñam wu mu tiim in ajabahu akala wa illa tarak su bëggee day lekk su bëggul mu bañ a lekk yenti bi noonu laan def alayhi salaam Cheikh Ibn Usaymin di wax na ne ci yenn kaay Cheikh Bulughul Maram mën nga bu dee maanaam ci wàllu orientation mën nga def ay remarque loolu garaawul quoi waaw mais am na ñoo xam ne mënoo leen tegal lekk te ay baluñ ko dafa tàng dafa sedd xolos dafa ëpp saful xorom amul nii amul yéet nangam mais benn bis ceeb bi neex na mais kii ko ne ko sa ceeb bi neex na loolu dafa baax si jigéen ko da koy dundal
waaw instant bu toggal neex nga tagg ko nga tagg lim togg ta nga xam ni coono bu réer ci daj quoi ñaata heure la def si waañ bi di togg ñaata heure tey ku la dugaloon si waañ bi instant nga expliqué nga ko soxna si newu fii wala yooyu nga ni da ngay togg omelette wala yooyu da ngay coono bi ngay daj xool coono bi ci daj rek pour baxal ay nen rek coono bi mu ciy daj waaw nga gis koo xam ni day xëy dugg marché nangam dangi dugg ca waañ ba togg vraiment fexe nga lekk lu neex nga ñëw football bool bi ni nangam loolu baaxul loolu du jikko yonent bi alayhi salaam te nag boo nee sala da ngay topp magu diine ji salafu saalih da ngay topp ci lépp da nga leen topp si jikko tamit waaw da leen topp si jikko loolu jikko yonent bi du jikko nit ñu baax jikko yonent bi du jikko nit ñu baax waaw mu ni faariq ida daat li daaka xaaja wajnub tariqal buxli wa sazaja mu ni bu dee am na aajo ci nga teqalikook moom maanaam nga séparé wu physiquement doxi soxla wala daw dépense parce que mënoo toog ci kër gi rek waaw mënoo toog ci kër gi rek da ngay gën wuti dara bu dee aajo am na si la ngay dégg ci wax ji mun la na nga séparé wu bu dee am na aajo bu ci woote mooy bu amul aajo bu lambari ko foo ko jigéen ñi si bëgguñu lool waaw moo tax Fatima bint Qays bi ko saxaaba yi ñëw di labat Abu Jahm yent bi dani ko la yadau yadahu ala atikihi moom day maanaam day tambambalu rek day taxawalu rek te jigéen ñi bëgguñu lool moo tax mu ni ko inkihi Usaama waaw nga gis maanaam di nga indi sa soxna imaa nga teg ko foo xam ne moom rek fa nekk te waa mi ngi góorgóorlu vraiment bëgg a toog sàmm diineem du la gis du gis seen te yaa ngi ko jëlee ci kër mu am papa yaay ay frère ay sœur ne ci benn cadre familial nga génne ko fa dugal ko ci ruq ba pare yow di tambaambalu foo toll déedéet booy génn doxal fulla boo doxee fulla nga ñëwaat toog sa wati soxna ko waaw wala nga indi ko ci kër gu mag ba ko ci foo xam ni dunduñu diine teewluñu diine nangam mu xat foofu nekk xariba daanaka yaa fa mën a nekk wéttalam bu dee photo yaa ngi wëndeelu ba ko ci milieu boo xam ne xamu ko waaw ba ko ci milieu boo xam ne xamu ko loolu tooñ la moo tax génnal nga dox fulla nga ñëwaat waaw moo tax mu ni faariq ida daat li daka xaaja bu dee am na aajo génnal dem nga wuti waaw parce que doo toog aussi noonu wajnub tariqal buxli bul nay aussi yàlla neen li yunfiq du saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizqahu fa yunfiq mimma ataahu Allah boo amee lu ni gaañ nga joxe bu dee la nga am maanaam demewul noonu nga joxe ci li nga am ndax yàlla tegu la loo attanul li ñuy bañ mooy nga am ba pare di tappale waaw wala di naqari deret di kii nangam déedéet waaw déedéet gis nga ki nga takk avant nga koy takk boo amaan soxla day laaj papaam wala mu laaj frère am wala mu laaj ay nijaayam wala ay papaam yu ndaw waaw yéen sax balaa moom xaaja sax ñu may ko xaalis balaa moom xaaja léegi bu amee jëkkër kum laaj danaa ko an sa jëkkër papa ji ko jur sax bu ko ñaanee danañ ko an sa jëkkër bu ñaanee frère am mu ne ko an sa jëkkër bu ñaanee nijaayam mu ne ko an sa jëkkër nit ñëpp ñi ko doon dimbali ñëpp jàpp na ne léegi jëkkër moo ko yor léegi yow bu dee ñi ko doon jox ñëpp joxatuñ ko yow léegi nga téye bu la ñaanee nga ñàngal loolu da nekk problème d'accord nag day am mesure dégg nga doo exagérer ci voilà woye di balu kii nga xëpp ko dégg nga loo war a dépense farata sa nga dépensé ko ci ay futilité waxuñu la lool mais nag yenn saa yi bu yàlla defee teraanga nga bégal ko dégg nga ci loo xam ni maanaam mën nga ko loolu dara ne aussi waaw moo tax bul nay bal am na fu nay gi di àgg ba nga xam ni li nga war a joxe woo ko te am nga ko moom day am droit sax jël ni nga xam ne yoon yonent bi sax waxoon Hind soxna Abu Sufyaan bi mu ñëwee dina jàngal aaya ba wa ala allah yasriqna mooy ñu bañ a sàcc Hind ni ko ñun duñu sàcc lu dul ni Abu Sufyaan dafa xaw a nay li muy dépense du doy
damay jël ci poosam mottali dépense waaw bu dee lu mel noonu la aay bi nag doo ci langaa mu ñëw di vider sa poosu jëkkër ñoo xam ne déedéet da ngay ragal yàlla fu nga xool ko waaw bu dee gàttañ lu na ci loo xam ne mën na ko su boobaa mën nga ci jël loo xam ni mooy matal aajo boobu kon waroo nay war a waye di tamit waaw mu ni qalla nisaau saalihaatu falzam min zawjatin saalihatin la tuxram mu ni nga jigéen ju baax lu néew la jigéen ju baax lu néew la dafa néew ci bépp jamono waaye suñ jamono ji la gën a néew waaw suñ jamono ji la jigéen ju baax gën a néew nañ jigéen ju nangoo góorgóorlu ci diine fitna yi jigéen ñi nekk caaxaan yeeg ñàkk a muur seeni awra ñàkk a toog jigéen nangul la muuru correctement nangu toog jëfe diineem loolu lu rëy la quoi loolu comme am nga lu rëy moo tax yooyu boo ko xoolee rek yu bari da nga koy mën jégal da nga koy mën toléré si ndaw si ci ay manqué nga xool ñaata moromam ñoo nangoo dékkolim dékku ngir yàlla waaw ngir yàlla dégg nga moo tax boo ko amee bu ko fawee waaw bu ko fawee parce que lu raar la ci jamono ji lu raar la waaw mu ni kun masdar al amni wa masdar al thiqa waj'al hayataha bil hubbi mushriqa mu ni kon nekkal koo xam ni yow maanaam source de sécurité nga ci moom dégg nga day dale ci yow dégg nga ak confiance dégg nga mu wóor la mu laa dénk ay secret am mën na am sa soxna mën na la wax secret boo xam ni papam xamu ko yaayam xamu ko frère am xamu ko mais secret boobu war koo déggaat ci mbedd bi c'est fini yow bu dee loo xam ni wax na la ko waxu ko yaayam waxu ko papam waxu ko frère am waxu ko sœur am mu wax la ko ba pare déggaat ko ci mbedd mi kooku dina la wóolati kooku du la wóolati da nga war a nekk maanaam bàmmeelu biiram mu wóolu la ba nga xam ne lu ne mën na la ko confier ak xel mu dal waaw doo mer ba génn secret boo xam ni leer na leen bëggoo mu bëggul nga génn ko dégg nga nekk tamit maanaam ku koy koo xam ni day am sécurité ci yow dégg nga loolu sa xàq la yi nga xam ne danga ko war a taxawee ci soxna si waaw moo tax mu ni waj'al hayataha bil hubbi mushriqa defal dundam mu maanaam mu tàkk ak cofeel gis nga suñu yaay dañ doon wax naan jigéen du bëgg day miin wax yooyu day am ay part lu bari ci dëgg quoi loo xam ne da koy yenu ci dëgg waaw jigéen dinañ ko may ko bu njëkk suñu temps yaay pourtant dañ koy ŋàññ pourtant boobu la sëy yi gënoon stable ci la sëy yi gënoon barkeel daanañ may nit dem xool ku baax ci sa kër nijaay diw may la ko nga topp ndigalu way jur jàpp xam ne aussi say way jur lu baax la bëggal nga dugg ci sëy ba dem ba waaja mënatoo toog benn bis sax bañ koo gis ndax bëgg ko miin ko kon loolu dañ koy cultiver nekkul comme ni ko tubaab yi kii affaire yi romance yooyu nga xam ne ay tappale la te loo gis sëy yi nga gis yépp ñu tabaxee ko noonu na mu tabaxoolee mabbe waaw ndax yooyu du dëgg yooyu ci film yi rek la am nekkul réalité ay gént la yooyu affaire amour romance yooyu gént la amour am na mawaddatan wa rahma dégg nga yàlla def na seen diggante cofeel ak yërmande mais maanaam cofeel googu nekku rek affaire romance ni ko tubaab yi kii dégg nga yooyu ci film yi rek la am loolu benn dëgg quoi bu ko defee loolu kenn waru cee waru waaw moo tax mbëggeel da koy cultiver yii nii day cultiver mbëggeel di nga dem ba soxna si attaché wu ci yow noo xam ni et pourtant xamuloon sax waaw dafa danaan moo du ngeen génn ba non génn boo jaaree ci yoon wala wax nga respecté yii la charia wax dégg nga nii ngeen di cultiver amour ci seen diggante waaw ci jikko yu rafet yi waaw moo tax mu ni na nga def kon dund mu tàkk ak cofeel waaw mu ni law kunta mimman ibtagha ta'adduda fa'dil wala tazlim tudqi rada
ما كل من عدد خيرا قد وجد فبعضهم ظلما وهما قد حصد waaw li nag buntu bu doy waar la mooy buntu ta'addud buntu wut ay soxna yu bari nga xam ni nañ ko wax rek nag wal xaq yu xaal tappale gu bari da ci am quoi waaw ci suñu mbokk yi tappale gu bari da ci am waaw nañu waxante rek dëgg nag quoi te yàlla tax waaw gis nga ñett ngi nii mën na am lu ko ëpp mais damay tànn ñett yi rek ku mu dugal ci ta'addud di nga ko réccu ko te loolu gis nañ ko gisaat koo xam ni yow da ngay wut ay soxna yu bari parce que da ngay jaay guerrier quoi nga jaay guerrier ragal guerrier nga sëñ bi wut ay soxna yu bari du affaire guerrier quoi du affaire guerrier sëñ bi waaw wala morom ñi ngay àndal sa xarit yëpp am na ñaar donc da ngay am ñaar sëñ bi noonu lañu loolu tax ñu wut ñaari soxna loolu tax ñu wut ñaari soxna wala te lu bari la nag te xam nañ li ñuy wax nag ndax xam nañ ñu xew ci dëkk bi wala nga takk ko pour faj mer waaw kuloog sa aawo takk ñaareel pour defante moo tax yàlla rek a xam mais da ngay gis histoire yu bari boo gëstoo rek gis ni ay histoire maanaam polygame nga gis ni ci ku góor ki la soxi ko waaw ci ku góor ki la soxi ko te gis nga kóllëre dafa baax kenn ñuy wax soxna ñi ngi waxtaan ak soxna yi ne fële di wax si soxna Xadija ak bi mu génne àdduna ni yeneen bi amoon kóllëre di nemme ko xaritam yi di leen di rey xar di leen ko séddale dégg nga di ko tudd fu mu toll na waaye mu ni li kóllëre la kóllëre dafa war a am gis nga mbokk yi dañuy wax rek quoi ñun li nit ñi dund fii nit ñi seen soxna yu njëkk yi fii ci saaxa bi wa delloo ay at ci gannaaw ay fanweeri at wala ñaar fukki at maanaam nit ñi ay fuqara lañ woon ay étudiant ay chômage amuñoon dara dégg nga seen soxna yi njëkkoon am dañ seen ñoom ngir yàlla te lu ci bari sa aawo noonu la lu ci bari booy njëkk say day fekk yow amoo dara da ngay jàng wala tekkee ko sa baay la yor ñu nangu fii lu ne gis na fi ñaata yoon ay sëy yu takk ci kaamil ndaw si laaj kaamil kese laaju dërëm ñaar dërëm yor ko laaju ko gis nekk lu ñu inventé mbir yu gis la paquetu biscuit sax gis nañ sër boo xam ne loolu laaj can paquetu biscuit gis nañ ko waaw nga gis ñoo xam ni nangu nañu sacrifier seen carrière gis nañ ay sœurs yu brillante ci jàngu tubaab bi nga xam ni seen famille dañ leen mere daanaka ñenn ñi dogoog ñoom ndax lu ñu arrêté seen jàngu tubaab ngir dund seen diine dégg nga nangu seel mbokk yi amul dara fuqara jural la say doom yu mag léegi nga dem jamono dox ba gën a neex nekk ay cadre voilà àdduna xaw a gën a ubbiku xëyr nga wutal ko rek mais bul fàtte ihsaan boobu noonu waaw ndax loolu maanaam ci nite rek doomu aadama nite balaa diine ñëw te diine tamit dafa ñëw dëgëral loolu waaw ndax yàlla mi ngi wax wa kayfa mu ni wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum mu ni maanaam ngeen jox kenn ci ñoom qintaar yenn soxna da ngeen bu ko changer ngi bu leen ko jëlaat qintaar lu bari la ci or mu ni ataxudunahu buhtaanan wa kayfa taxudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa axadna minkum mithaqan ghaliza kon sëy kóllëre bu rëy la bu diis ci kóllëre yi gën a diis ci kaw suuf moo tax armée iblis ku fexe ba tas benn sëy dalay kot ndax kontaan ci yow ndax kóllëre bu diis la kon kóllëre boobu nit ki war ko fàtte waaw war ko fàtte te gis nga soxna si dund naag yow li gën a cher ci dundam ak ndawam bi ko ñëpp xememee ñu la ëpp alal fuuf wallahi il faut nañu waxte dëgg rek quoi ñu la ëpp alal fuuf
gën laa rafet gën la lépp mais amuñu diine quoi seen diine dafa manqué labat leen ñoom ñu bañ nangu seeg mbokk yi nga xam ne dara amuñu ko ay fuqara dara amuñu ko ay chômeur mu jox la ndawam lépp mu jox la ko sa jeunesse dem ba nga xam ni maanaam njabootam diis na nangam mu leer la ni kii boo ko wàccee tamit pour mu amaat jëkkër problème la nga xam ni dalee leer ni mën na toog sax toogu ñàkk pexe xam ni vraiment mënta sama njaboot gi xajuñu fenn nekkatuma xale xeme matuñ ma sëñ bi kuy wut jaam rek na la wut quoi naqulu hada kuy wut jaam rek na la wut te loolu du la jig mukk waaw te sa kër du allahuma xanaa exception mais sa kër du normal mukk waaw te di nga fi jógee parce que ku ne ñaan nga jóge fi bàyyi fi say doom amaana nga ba fi sax say soxna waaw mais nga ba fi doom yoo xam ne comme xaj ak muus sëñ bi loolu xayr la sëñ bi loolu xayr donc nit day am coloré quoi waxuñu kenn moom temps addut nit ki charia daganal ci yow temps addut ak maanu moo tax mu ni mais maanaam loolu bu ko kii quoi waaw bu ko te bu teg daal di nga teg soxna ci position yaa xam daal waaw fi mu ne daal say morom a ngi fi man am naa xaalis su ma neexee ma takk ñeenti soxna bu la neexee nga dem loolu du coloré te gis nga yaa ngi am doom yu commencé dëgër di xàmmee di xool ñi ngi xàmmee di xool li ngay comporté ak seen yaay ëllëg loolu mën na jouer ci say relation ak say doom mën na jouer parce que ñi ngi am seen xel ay nit lan ñi ngi xool di observer donc yaa ngi créer yow tension sa diggante ak say doom ak benn sax amaana benn adawa sa diggante ak say doom ngir sa suu tasarruf waaw donc loolu moo tax buntu bu sensible la ko te nit ñi fii vraiment ku ne nga demee lu la neex rek nga demee lu la neex rek mais daal loolu moom yii ma wax ku ko def yaa ngi ubbi sa bopp buntu alkaane waaw booy wut soxna di tollamti na nekk loo xam ni ijabiyat lu positif la lu positif gis nga ay qualité yoo xam ne bëgg nga yokk sa njaboot dégg nga ci lu positif nga def ko de manière positive mais bu mu nekk affaire dafante affaire fayantoo affaire naqaral affaire xeex yoo fi ñàkk fayda yooyu nit war na ko wattu di wut ay soxna ngir lool wala di tollamte ay soxna ngir affaire yooyu waaw ndaxte jigéen ñi gaa su nañu bari nañu problème trop mais yenn saa tamit suñu côté waaw da ngay war de waaw wax nag moo tax ñu ni kàddu gi ci góor ñi la jëm parce que du neex waaw bu jigéen dégloo tamit xam ni kàddu gi ci góor ñi la bu ñu wax ak jigéen ñi tamit kàddu gi du neex waaw bu dee yi ñu wax yëpp nag neewul ni ñun dañu nekk ñu mat ñoo xam ni déedéet waaw ñu ñëpp rek nañ ci góorgóorlu te xam ne li ñu wut mooy àjjana topp mën a ci salaf topp yonent bi ak saxaaba yi bu ko defee nañ topp seen mën a ci lépp nañ ko ci topp moo tax mu ni su dee ngaa bëgg li wut ay soxna yi limu na nga maanu te bul tooñ am na yoo xam ne tooñ la te tooñ du gàllaaj waaw di nga jëflante yu bon ak sa yenn soxna ci xeetu tooñ yoo xam ni di nga ko gis ci àdduna ak àllaxira waaw di nga ko gis ci àdduna ak àllaxira dégg nga moo tax mu ni maa kullu man addada xayran qad wajat nekkul ni képp kuy wàññi di lim baril yiw rek di nga ko am déedéet waaw moo tax mu ni fa baaduhum zulman wa hamman qad xasab gis ñenn ñu ni dañu bëgg a lim ay indi dajale ay yiw yokk ay soxna mais après la ñu indi ay tooñ ak ay lan ay njàqare waaw am ñoo xam ni am nañ benn soxna nekk ci jàmm tollamti ay soxna di doon stress mën bis bu nekk ñi ngi akkisi ñi ngi atte ñi ngi kii ñi ngi stressé liggéeyatuñ normal nanga mën sa dund si boppam yàqu waaw doo dundati jàmm mais loolu nekkul jubluwaay ci wut ay soxna yu bari waaw nekkul jubluwaay problème nag du ñàkk benn soxna da nga am problème boo amul soxna da nga am problème boo amee soxna yu bari da nga am problème mais bul créer bu ko def ci situation boo xam ne da ngay créer ay problème waaw loolu la ñu wax mu ni
namma wafaa al wa'di bis salaama wasduq wala tamassa bil karam mu ni kon na nga màggee ci di boo ko diggee dara def ko gis nga bul bëggul neex sa soxna ba di ko digg yoo xam ne doo ko def boo ko defee benn ñaar ñett maanaam loolu day jàpp ni ne tu n'es pas digne de confiance loo diggee doo ko def waaw loo mënul bu ko digle bu ko diggee loo mënul bu ko diggee lu metti metti waxal dëgg rek waxal li nga mën ah bu jamono neexee naa nga waxal li nga mën waaw mu ne da nga dëggu quoi nga wax dëgg te bul laal dignité am ni ma ko waxee sànq ci kaw ni góor mën a supporter yenn wax yi jigéen mënta supporter noonu waaw di nga ko wax tudd wax ay waajuram wala mbokkam wax ci lu ñaaw ba loolu ba ngeen di ba kenn ci yéen di génn àdduna du ko fàtt mukk waaw mu ni hawin alayha juhdaha fi tarbiya waqsu walin fa innaha dhi tanmiya kon effort yi muy def ngir yar njaboot gi yombal ko ci moom waaw di ko ci jàppale parce que da ngay génn dem soxna si moo fi des ak njaboot gi di yar yow bu def je m'en fous parce que ñen saa di nga gis jigéen ñi sœur dañ koy kaas lu bari seen doom yi commencé dëgër dañuy fippu di période d'adolescence di commencé kii voilà mais yow mun nga def sa new ci quoi lijjanti woo sax bu la bëggee wax sax sa doom diw nangam ngeen ko dama sonn bu ma problème nga war a lijjanti li xew ci kër gi xool moom waaw ndax ni muy gérer xale yi ndax ëpp ko loxo ak yooyu waaw moo tax bu ko bàyyee yar gi déedéet ndax dem wuti sa njaboot lu lekk naan baax na trop mais yar mooy priorité te mën na compliqué ci soxla si dégg nga boo ko seetaanee waaw moo tax kon nga fu jar dëgëral nga dëgëral bu jar noyal nga noyal waaw mu ni wa baaba rabbina falzamhu washkuri fadla zawaji wala tadjar wa takfuri mu ni kon na nga takkoog buntu borom bi sant ko ci xéewalu sëy ndax gis nga dama ko waxee ci kaw rek maanaam ni yenn société dañu dem ba jàpp ni mariage chu'um la musiba la nag nit ñi àgguñu ci ragal yàlla foo xam ne dañuy fegutee seen bopp jàpp nañ ni voilà bànneexu sëy mën nga ko am te doo takk soxna faale woo bañ ragaloo njaaloo wala yooyu mais yow nga xam da ngay dund diine yow da ngay sàmm sa bopp te sëy am na ay jafe-jafe ku sëyul yëpp nag àdduna yëpp am problème ku marié day am problème célibataire day am problème am na ay genre problème yu muy am ku am xaalis am na problème ku ñàkk donc dund gi moom boo fi nekkee di nga am problème fii yaa ngi dund moom di nga am problème am na problème yoo xam ni dafa concerner néegu sëy yeneen maanaam mariage yu yeneen bi alayhi salaam ci boppam alquran dafa indi ay saar di ci wax di artu yu gën a tàng jëm ci yeneen bi ak njabootam ci affaire mariage la yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardat azwajik in tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma wa in tadhara alayhi fa inna Allaha huwa mawlahu wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir يا أيها النبي لا تدخلوا بيوت النبي يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله حق أن تخشى تانغ جرل جمتي يننتي بك يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقرن في بيوتكن يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا بري سورة أحزاب نور نساء طلاق تحريم ci sëy mariage yeneen bi la ñëw di intervenir ndax ay problème Omar Seydina koo jël noonu kon ñun masaakin ñu manqué diine ñi jël wax sëy benn soxna day am problème soxna yu bari day am problème day am problème
mais problème yooyu islam indi ci ay solution donc yow sa problème bu biir ménage doo ko régler comme guerrier ni ñu koy régler déedéet da ngay topp sharia ndax sharia am na lu mu ci jàngale waaw da ngay topp loolu mu ne kon yubaarikillahu bima sa'ayta wa yajzikal jinaana in radita bu ko defee yàlla barkeel la ci li nga xam ne jëf nga ko dégg nga fayal aljanna bu fekkee ni gërëm nga dégg nga ni mu la ko waxee nii mu ni addi xuquqaha allati sa tus'al anha wa an uyubiha taxaafal mu ni kon soxna si àq yi nga xam ne am na ko te daañ la ko laaj àq yooyu na nga ko joxe waaw na nga joxe àqam yi nga xam ni des na la ko laaj waaw waaye nag wa an uyubiha taxaafal na ngay jëllale ay ayibam waaw li dañ problème bu rëy la gis nga wolof dañ koy wax dañuy wax ku min sa kàddu yàpp la kilifa du bari wax fépp la nag gis nga sa kër ak ñu ngay liggéeyal ñu nekk nga nekk seen chef lu mënti doon seen doom ak say son doo bari wax te maanaam nekkul erreur bu ne nga corriger am na ñoo xam ne erreur bu gën a ndaw da nga koy corriger loolu baaxul déedéet ibnul wardima wa taxaafal an umurin innahu lam yafuz bilhamdi illa man xafal waaw yonent bi alayhi salaatu salaam nee nañu mosul dóor jaam te dañuy def ay erreur sax ñu toj bi daane benn ndab toj ko wala ñu def ay erreur dégg nga da ngay taxaaful ndax jigéen dafa manqué dañ ko bind ci faar bu dëng donc erreur yi bu dee erreur bu mu def nga wax nga kii ko rek loolu mën na braquer nit baaxul waaye nag du caagin da nga koy ba déedéet mais da ngay xool noo koy organiser mën nga bàyyi sax mu def benn erreur nga bàyyi noonu mel ni gisoo ko ba après ba mu gën a kii nga bàyyi gën ko bàyyiloo xel ni ko del gën a bàyyi xel nangam xool noo ko waxee mais def taxaaful di jëlale kilifa gu dul jëlale am na benn góor ndeysaan mu ni booy dugg sa kër sax bul bettaate quoi loolu dëgg la Ibnu Qayyim mi ngi wax ci Zadul Ma'ad mu ni Yonent bi alayhi salaatu salaam bu daan ñibbi si xare du ñibbi si guddi parce que guddi période ghafla mooy négligence mën nga dugg mën nga gis sa kër lu la neexul waaw moo tax da nga yëglu moo tax mu ni borom kër da ngay toll ca bunt ba xaddamiku xo ba ñu xam ni borom kër gi ñëw na ku ne defaru ku ne looy kii nga kii ko nga door a dugg quoi waaw mais bu ñëw di bett sa njaboot ak yooyu déedéet ko def waaw moo tax mu ni del gëmm ci ay yenn ay ayibam waaw te nga xam ni bi ngay tekk soxna si ayib yooyu da ko indaale wolof nee na lu judd ci sëy lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na ci ngoro dañ ko fayul parce que yow booy ngoro moom boo bëggee soxna doo xool benn defu doo bëgg ku la wax benn defu donc défaut yooyu da ko indaale comme défaut yooyu bi nga ko bëggee amoon na ko défaut yooyu donc doo ko dindi si moom wala boo koy dindi tamit day am lan day am benn pédagogie boo xam ne moom lay am doo ñëw forcer ko benn jour yëpp amal loo xam ne nit ki nekk na si 20 ans 25 ans wala nangam loolu mën naa am doo ko dindi si benn fan doo ko dindi te xamoon nga ni mi ngi si moom et pourtant ta ko nga dencoon nga ko avec ça nga bëgg mu denc benn fan déedéet moo tax da ngay jëlale mu ni baadir idax tasamtuma lil wasli wala tada wasilatan lil fasli mu ni bu ngeen xuloo ndax xuloo du gis nga wolof lay wax bëñ ak làmmiñ ñoo ànd donc xuloo du ñàkk ci bépp relation parce que nit dafa manqué moo tax ñaar ñu manqué foog ay tooñante di am mu ni bu amee na nga gaaw ci maanaam juboo ngeen juboo gis nga sëy yu bari tas na te fu mu commencé problème bu ndaw la commencé après ku ne ñëg ku góor ki ñëg ku jigéen ki ñëg waaw ku ne jaay affaire sama ba ñu tas nga gis bu ñu tasee ku ne di regretté ku ne di xool noo duggaatee ci sëy bi ku ne di xool parce que bëgg nga mais ñëg nga ba génn ci sëy bi moo tax
problème bu amee nga juboo yenn saa yi moom mu tooñ yenn saa yi yow nga tooñ mën na rek moo tax bul xool moyen pour génn ci sëy déedéet maanaam nekkul problème bu ne rek parce que li tax yàlla teg ci loxo góor tas sëy c'est pas pour maanaam du lenn tax moom moo kii ko déedéet waaw dafa am lu tax waaw ndax moo ëpp contrôle dégg nga jigéen saa bu ñu xooloo ni may ma sam baat saa bu ñu mel ni la may ma sam baat boo leen ci toppee sëñ bi du ngeen ànd waaw mu ni te anna bil xukmi wala tasarra wala tabtur nadamatan tajara mu ni maanaam na nga def nànk ci bañ a gaaw atte bañ a gaaw gis nga surtout yenn saay surtout amoy moyen nga jël sa soxna du indi sa kër mu nekk ak sa yaay ak say muy gorom ak ay njëkkee muy say sœur bul nangu mukk dégg nga di demee ay benn version ak yooyu déedéet bul nangu ñu di maanaam di dóor sa soxna sa ko yaay wala dóor sa yaay si sa ko soxna déedéet kii ñëw boole wax na wala nga yor ay soxna yu bari kii ñëw boole wax ni ko baax na dégg naa la déglu kii donc bul gaawantu ci àtte boo koy defee ngay jiw boo déggee affaire famille yi boo déggee benn version rek nga ñëw soxna si boole la jooy man de kii sa yaay sa sœur bi def na ma nangam nga mer ñëw dakone waaye sama kii bu ko kenn laalati sëñ bi loolu boo ko defee rek sa kër tas loolu du maturité quoi waaw boo ñëwee sa sœur boole soxna nangam wala sa yaay boole ne ko baax na dégg naa la baax na ñëw dégg lu ko neex def nag ci étudier affaire bi xool moo tax mu ne bul gaawantu waaw wala mer rek fas naa la ñoo xam ne Allah mustaan da ngay fase ba doo xamal sa ñaata yoon nga fase sa soxna saa boo mere fase sa soxna doo xam sa ñaata yoon nga ko fase sëñ bi loolu kenn xamul lan la waaw kenn xamul lan la am na yoo xam ne moo war a mujjee ñëw ci sa bopp am na yoo xam ni moo war a mujjee ñëw ci sa bopp waaw moo tax mu ne bul gaawantu ci atte déedéet waaw dégg nga ndax dalay indi lan rëcc koo xam ni maanaam dootul dañ waaw mu ni saabir wa daawim liktisaabi rizqi washghul faraagan fiihi ahlal fisqi mu ni kon na nga góorgóorlu sax ci sàkku wërsëg woo dundale sa njaboot ndax Yonent bi salaam gis na ku génn di dox di wut lu mu dundale njabootam mu ni kii mi ngi ci yoonu yàlla man ni kuy jeexat kon dégg nga wax na afdalu sadaqa luqmatan taj'aluha fi imraatik tib bu ñam boo def sa yémiñu soxna mooy gën ci sarax yi mu ni jaahid bi nafsika shukuka wal ghadab fahma bala'un daf'uhu amrun wajab mu ni ñaare ngi nii wattu ko yow ku góor gi na nga xeex ak sa bakkan parce que seytaane dala ciy jaar te ko yu bari la ko tas sëy yu bari yii moo koy tas fii lay démarrer mu ni na nga jihaar ak sa bakkan ci lan ay sikki sàkka ak mer sikki sàkka soxna si bu bindee message sax nga ni looy bind koy kii non te gis nga nit day mature nga jigéen ñi bu ñu xamee ni lii dalee na loo saa buñ la meree di la ci jëm a naqaral ko loo xam dalee naqaral bis buñ ko xamee saa buñ la meree jëm la ci naqaral jëm la ci wut kooku yow da ngay mature quoi bu la metee sa nga muñ bañ ko feeñalam waaw lu ne nga bëgg susceptible kii gis nga góorgóorlu nga yàlla mel soxna soo xam ni afifa soxna su sàmm boppam la su téye diineem donte mu nekkul maasuma dégg nga rafetal njot waaw bu toll foo toll di sikki sàkk da ngay dem ba nekk paranoïaque déedéet bu nekk parano waaw da ngay déjà torturer sa bopp di stresser sa bopp di mer lu ne nga mer gis nga yooyu da ngay ñàkkal fayda kilifa goo xam ni foo toll mer déconné da ngay ñàkk fayda waaw da ngay ñàkk fayda da ngay am retenue
naam dina am lu jar mer nga mer ban xam ni mer nga bal gis nga sa mer bu raaree sax ci la ko nit ñi di ragal waaw mais bu dee foo toll yaa ngi mer subaak ngoon dégg nga su boobaa kenn du faale sa mer parce que dañ koy miin waaw mais bu dee sa mer lu raar la bis boo meree ñëpp xam ni ah coow am na waaw moo tax bul bari di mer foo toll waaw su baaxul mu ni kon ñaari balaa la musiba la te farata la ci gépp góor mu dàq mu ni xadaari an tastalzima al ubus an taltazima al ubusa idhak wa qaddim fil baha durusa mu ni kon na nga wattu foo toll di fuññaaral di ñangal am na ñoo xam ne buñ duggee seen kër seen mel ni ku ne ci guerre mel ni ku ne ci mais sa soxna moo gën a yey yow ci sa ñeewante sa kanam gu ubbiku am na ñoo xam ne buñ génne fu ñu nekk dañuy ñooy animé ñëpp kii collègue yeeg mbokk yeeg cousine yeeg ñëpp dañu da nga bari jàmm dafa baax dafa kii boo duggee ci kër gi mel ni gaynde au contraire la waaw xadisu Hanzala boobu da ngay ne ci kër gi ak soxna ak doom da ngay xaw a sax kii dégg nga te yooyu bokk na ci nga xam ni yonent bi sallam nee na nit ki jamono jum toog tuddul yàlla loolu de perte la ci moom yomal xiyaam ba mu lim ay exception mooy sport yooyu ñu digle ak tamit kuy fo ak soxnaam waaw wax di foo ak sa soxna sa njaboot di loolu kenn du lu ko bindal ci temps perdu waaw donc ñëw sa kër di ñàngal foo toll ñàngal loolu baaxul dalay woye da ngay woye di kilifa gu doy di ngay doon waaw kilifa gu doy di ngay doon da ngay ñëw sa kanamu njaboot nga ubbi sa kanam doo ñàkk fayda nag quoi bu fulla jotee nga wax fulla bu recadré jëlee nga recadré mais en général da ngay ubbi sa kanam waaw da ngay ubbi sa kanam bul fu ñaaral foo toll dégg nga loolu baaxul waaw da ngay reetaan dégg nga ubbi sa kanam ah loolu am jàngale la ci ñoom mu ne xabbi jamalaha an kulli sira wala takun dayusan duna ghira waaw ndaxte bu la waxee da ngay wattu ñaari extrémité yi moo tax mu ni la maanaam na nga nëbbu taaram sa taaru soxna dégg nga ci bépp maam na ko nëbb ñëpp waaw mu ni bul nekk dayus mooy koo xam ni fiirul ci njabootam la yaba al fahisha fi ahlihi waaw sa soxna présenté ko collègues yi cousins yi comme suñu dëkk bi nga xam ni sa frère naan kii sama jabar la sa soxna ñi sa frère ni jabar cousin yi sama suñu jabar la yëfi loolu nit ki war ko nangu danga ci am sa ful la bul bañ ko la ci mere waaw ndaxte yent bi nee na sallallahu alayhi wasallam ak dayus laa yadxulul janna dayus du dugg aljana góor gu firul sa njaboot ñàkk fa doo dugg aljana waaw soxna si di vérifier ni ndax jigéen nañu sàggan mën na sàggan ci xijab waaw sàggan ci di xijab mais yow den kii xool yenn saa mu bëgg sol jilbaab bu am ay couleur kii feru taal mu ko noonu recadré ko kii xool buy génn mu muuru correct di sol yi jot yenn saa yi mën na yenn cousin bi ñi nga xam ne duñu ay maxaramam mu sàggan ci muuru seen kanam te war koo def ak yu mel noonu dégg nga bul nekk dayus déedéet waaw sa soxna maanaam loolu dafa bokk ci protection waaw moo tax booy kii aussi loolu na nga maam tànn soxna nga seet bu baax en FIFA quoi jigéen ju nangoo fegu nangoo muur ay cëram waaw yooyu nekkul yoo xam ni ça se négocie dégg nga nangoo muur ay cëram bu nekk dayus waaw te musiba yi bari loolu suñu société yi loolu moo la nga koy dégg da ngay dégg soxna seek xaritu jëkkëram yi collègue jëkk kii collègue yi frère jëkkëram nangam waaw yu ci bari nag day gën a compliqué si jigéen ju liggéey ci surtout jigéen ci foo xam day ixtilaat ak ay góor yu mel noonu te boo xefee sax lu danger da lay comparé góor ñooñu xool ñi ñoo la gën a kii nangam ay musiba yu bari quoi man islam lu mu diglee rek am na maslaxa yu rëy yu ci nekk mu ko bàyyee rek musiba ko
waaw mu ni raaci muyulaha ilayka baaril mashaari'an wa bil widaadi qaabil kon na ngay xool tamit maanaam bu penché woo ci yow nga won ko ni maanaam yëg-yëg bu ko won négligence quoi wan ni daal dafa mel ni ab bant nekk sa wet déedéet waaw kon dee ko delloo cofel googu mu jëme ci yow mu ni zayin laha nafsaka wa tatayyab wa an afrahiha fala taxayab mu ni kon na ngay taaru di sol lu rafet ngir moom di parfumé wu Abdullah ibn Abbas nee na ana atazayanu li zawjati kama uhibbu an tatazayyana lii Ibn Abbas da doon solo rafet wax ni man damay taaru ngir sama soxna comme ni mu bëggee ma taaru pour moom dégg nga am ñoo xam ne surtout ixwa da gis da ngeen loolu ngay def loolu ngay sol door sa multicolore ci genn kii fii te ci bari ñoom ñi ngi calculer ni bu la ñeneen ñi gisee ni kii ana soxnaam da koy bàyyi muy génn nii nangam donc taaru ngir moom ni nga bëggee moom muy taaru pour yow tamit ngay taaru pour moom di parfumé wu ngir moom waaw dégg nga bañu fàddu ci maanaam ay xew-xewu mbégteem mu ni sammi ida daxalta aw xarajta fa anta qudwatun fi ma faalta kon mooy gën di dugg ni ko yent bi jàng dafa bismillah nee nga ndax royukaay nga jigéen ni ko wax defal nangam moom it dalay xool dalay observé dégg nga yi ngay def bu dee yaa ngi koy digal loo xam ne doo ko def tamit maanaam loolu day compliqué waaw mu ni shajji ala al xayri wa qum wa sharik injaazaha wa ahdiha wa barik mu ni de ko encouragé ci lu baax bu defee lu baax nga encouragé ko def lu yiw nga encouragé ko dégg nga jóg di ca participer tamit waaw di ca participer boo wax sama nekku ci bu amee te loolu da lay dimbali yow ndax mu bañ a am lan temps libre bu bari trop waaw tey bu amee benn projet nga yow war nga xool sax imtixaan ko xool lan la bëgg dafa bëgg def couture nga wutal ko machine muy keeg yooyu wala dafa bëgg di ràbb dafa bëgg def petit commerce wala am na ay passion yoo xam ne am na ko te dagan na safaan wala sharia nga dimbali ko ci encouragé ko ca dégg nga ñaanal ko ca barke maanaam di ko ca orienté waaw loolu da lay dimbali bu ko defee moom temps bu libre bu mu am da koy ittewoo ci lu koy jëriñ lu ko amal njëriñ lu utile lu nekk ci téléphone yi lu ne mu xool ko dégg nga day koy dugal ci lu am njëriñ nga dimbali ko ci lool dégg nga loolu ci boppam da lay dimbali te day gën a suuxat maanaam cofeel seen diggante mu ni saaxib wa awfil la tuhmil wa taksir fuadaha aw jaaha la taxqiri mu ni na nga ànd ak moom dégg nga di joxe bu ko négliger dégg nga ndax loolu day day brise xolam day dem sa brise de cœur mu ni bul doyadal li nga xam ni mooy ay mettitam bu ko xeeb waaw wala jàmbatee métit bu ko xeebal waaw won ko ni ko am nga ci préoccupation moo tax mu ni daaha fil qalbi wa fil aynayni sirran wa jahran fi kilal xaalayni kon xaali bu mu ci mën di doon it dégg nga def ko ci sa xol maanaam na nekk loo xam ni da nga koy won ni lu la préoccupé la ni mu ko préoccupé loolu dina yokk cofeelam jëm ci yow mu ni tahir fuaadaha wala tadaha makbutatan xaaliyatan yadayha zahra alladi fi qalbiha tuxfihi ala uyuniha walam tubdihi alayka an takuna da axlaaqi mu ni kon maanaam daal na nga li ñu waxoon rek lay feddali bu ko bàyyi mu mer stressé wak yooyu da ko defal di kii di xool won ko ni ko ay mbirum itteel la waaw ndaxte loolu dund couple te da ngay xam maanaam jigéen surtout suñu société yi vulnérabilité bi nga xam da koy am vulnérabilité bi nga xam da koy am dégg nga rawatina
buy dund ci yenn situation yi dégg nga indi ko foo xam ne kër goo xam ne dunuñu diine faale wuñ diine mu nekk moom ci ndum yow rek la fa xam yow rek la fa gis dégg nga donc situation bu mu dund yow danga war a bàyyi xel li muy dund waaw danga war a bàyyi xel li muy dund parce que yaay papam yaay yaayam yaay frère am yaay sœuram foofu yaay léppam waaw yaay léppam foofu bu ko bàyyi noonu rek négliger ko boo ko defee danga koy détruire waaw mu ne alayka an takuna daa axlaaqi samhan wa sahlan warda bil arzaq mu ne kon na nga am ay jikkoy rafet ci sa soxna di jéggale nekk ku facile doo bari compliqué trop dégg nga li nga am ci wërsëg nga doyloo ko gërëm yàlla ci loolu gaadir tariqa al ixtiqaari bil kalaami walzam tariqa al ixtiraami wal wi'aami mu ne na nga wattu na nga sori yoonu di ko doyadal di ko mépriser xamoo dara nangam déedéet waaw baaxul na nga aw ci yoonu kon di ko ormal dëppoog moom dégg nga mu ne faman yakun tayyiba qalbin yukramu min rabbina al karimi thumma yurhamu mu ni kon képp koo xam ni am nga xol bu teey yàlla dina la teral te dina la yërëm qarib ilayka ahlaha wastabshiri bi hubbiha wa wuddiha satusiri mu ne na nga maanaam ay jege ñaaleem na nga leen jege na nga leen taf dégg nga maanaam te loolu da lay dimbali yow sa bopp tey soxna si ay mbokkam bu dee neexoo ngeen dem na ba yow moom sax su indee su leen nar a indil problème ci moom ci ñoom ngay dellu ñoom ñoo koy recadrer mais bu dee juboo kenn ci mbokki soxna si danga koo coppati ci benn kër juboo fa kenn neexoo fa kenn problème bu ngeen ko amee nit ñi ñëpp danaan ñëw baax na si moom danañ ko yéene dégg nga te sëy du ñàkk problème moo tax fexeel ay mbokkam yooyu nga xam ne ci ñoom nga ko jële nga maanaam nga am ak ñoom ay relation yu baax waaw ndaxte yow danga koy teg ci sita maanaam dina dem ba yenn mbokkam yi dañ koy tànnaloo sa jëkkër wala ñun surtout bu dee ay parents direct yooyu jëlul négligé xamuñu sunna nag affaire du loolu sëñ bi affaire du loolu waaw nit ki boo ko jëlee ci dund yóbbu ko ci geneen dund waroo créer benn rupture sec dagg diggante bi te sëy mën na neex ëllëg mën na demee neneen mu war a ñibbi si ay mbokkam lu muy def bu dee seen diggante ñaawoon na ba pare donc bul ñaawal seen diggante waaw bul ñaawal seen diggante waaw dégg nga mu ni kon loolu dina bari cofeel ak cofeelam ci yow xam na nit ki ay jegeñaale naturellement da leen di bëgg donc yow sooy def lu baax jëme si ñoom loolu day yokk ak cofeel si ñoom day yokk ak cofeel ci moom jëm ci yow moo tax mu ni kaana nabiyyu layyinan laa qaasi wa rahmatan wa qudwatan linnaasi yonent bi de sallallahu alayhi wasallam ku nooy la woon nekk woon ku dëgër dégg nga ku wow xol yërmaande la woon roykaa la woon ci nit ñi moo tax mu ni lin mislahu wala takun maxdula fa kullu raa'in ya axi mas'ula mu ni kon yowit na nga nooy ni yonent bi alayhi salaam na nga nooy ni moom dégg nga bul nekk koo xam ni ku ñuy maanaam koo xam ni kuy foñu nga dégg nga ndax bépp aji la képp ku ñu sàmbaloo te yow daan laa sàmbaloo daan la laaj kon yow daan laaj ci njaboot gi la sàmbaloo woon moo ni naadi alayha bi ahabbil asma wala ta'iraha likay la tasta mu ni na nga ko wooye moom soxna si ci tur yi nga xam ni moom la gën a bëgg li ñuy wax wutal ay nom galant wutal ko ay tur yu neex wutal ko tur yi nga xam ni moom la gën a bëgg waaw di nga gis koo xam ne di nga am soxna yàgg ñun si lu yàgg mais tur bi ko papaam tudde rek nga koy woowe tur bi ko papaam tudde rek nga koy woowe doo jëm xool sax tur boo xam ni neex na ko nga koy woowe loolu muskila waaw loolu muskila te yooyu yow dangay doo ko jàpp dara fekk day nekk lu rëy ci ñoom waaw bu ko ayibal
dégg nga ndax nga bañ a def lu ñaaw mu ni habil ladhi turidu minha axdahu wala takun mimman ahabba nafsahu maanaam boo gisee yenn saay mu bëgg dara loo xam ne amaana sax sa bopp nga ko jagleeloon nga bàyyi ko ak yu mel noonu mu ni wala tadaha fatratan muallaqa hadi amanatun ilayka mulhaqa mu ne bu ko bàyyi noonu mel ni kudd gu ñu wekk bandone ko waaw ndaxte lii Salman waxoon Abu Darda inna li ahlika alayka xaqa wa li rabbika alayka xaqa wa li zawjika alayka xaqa ndax da doon julli guddi gi yëpp day julli ba guddi gi jeex bëccëg gi day woor soxna si kalaame ko Salman ñëw fanaan fa bu tegee lekk mu ni soo lekkul du ma lekk guddi gi mu ko doon nelaw ko soo tëddul du ma tëdd forcé ko mu tëdd ak yooyu wax ko lool bi mu ñëwee yonent bi salaam jaaraat ca la Salman waxoon waaw donc soxna si nekkul benn objet rek boo indi teg ko noonu dafa nekk lan doomu aadama am ay sensibilité bal nota sax ci sensibilité dégg nga bu ko defee lool il faut nga ngay sàmmoonteeg lool rawatina boo ko indee ci yenn kii nga dugal ko foo xam ni moo yow rek la fa xam nit ñi dund ñu sunna nangam nga xam ne day nekk ci situation bu compliqué nekk situation de vulnérabilité bu complexe bu ko bàyyi foofu dégg nga wekk ko foofu déedéet waaw même bu dee sax maanaam da ngeen ber seen këru bopp ak yooyu munoo indi soxna si teg ko pare tëdd fu ne nga dugg fa gi déedéet li ñu waxoon ci kaw rek doxal farata nga ñëw toog sa njaboot waaw mais ñoo xam ne bu leen bëggee làqatu mën nga ñëw dugg seen kër du la gis loolu baaxul dem ci mbokk yi nag waa daa am xeer mais sa soxna dafa am ci yow ay xaq sa njaboot am ci yow ay xaq waaw am ci yow ay xaq donc loolu mënoo ko négliger waaw mënoo dund comme célibataire te kii nekk célibataire rek kii dund ak ay soxna wala soxna ñaaña mënuñu yem c'est pas possible parce que boo jëlee soxna da nga am ay àq yoo xam ni da koo war jëm ci yow àq yoo xam ne dara war jëm ci moom kon yéen ñaar moo leen bokk dund waaw bu ngeen bokkee ni ngeen di dundee rek problème am na waaw mu ni kon lii maanaam amaanan son si ñu la jox kóllëre la dégg nga gun la jox mu ni yuhibbu rabbuna hifdal amaana wa yakrahu al xizlaana wal xiyaan ndax borom bi dafa bëgg kon sàmm kóllëre bañ li nga xam ne mooy wuruj te lii day bokk ci wuruj kóllëre googu ñu la jox bu dee danga ci am négligence mu ni yaxsunu xaaluha wa in asaat fasbir wa hakki man lahu ataat soxna si bu dee toll na ci xaal boo xam ne maam dafa jëflante yow jëflante bu ñaaw maanaam mu yol ta xam ni maanaam c'est transitoire parce que ñëpp am situation yooyu góor ak jigéen mais si jigéen ñi gën a bare ñoo gën a bari lool il faut que am situation yoo xam ne dina tooñ waaw mais nga muñ xam ne loolu dina jàll mu rëcc ci ñëw jéegul nangam waaw bu demee ba affaire bi dépassé la nga xool ku mu rus ci famille am wala ci ku ko daa xam ne bu waxee dina ko dégg nga wax ko atteloo ko ci moom ñu ko mu attee wax ak moom koo xam ne rus na ko waaw loolu ñàkk mais bul infial lu mu kii rek nga gën koo rakkaaju boo rakkaajoo nga gën koo rakkaaju suñu boo ko defee kër gi tas bi lu def noonu moo tax mu ni moo tax yàlla nee na wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma waaw kon da ngeen di jël ku xereñ ci ñaari kër yëpp dégg nga bu dee bëgg nañ yëwanal yàlla dina yëwanal seen diggante mu ni amsik bi ma'rufin fa in lam tastati' sarih bi ihsanin wa lil haqqi tabi' yim la wax ca kaw ba fii nag loolu mooy imsak bi ma'ruf yim la doon wax ci kaw ba fii jikko yooyu mooy nga téye soxna si ci njëkk nga téye ko ci njëkk yàlla nee na
at-talaaqu marrataani fa imsaakun bi ma'ruufin aw tasrifun bi ihsaan. waaw gis nga dañuy wax hadis la sax alayhi salaam mu ni wala boog kenn ci salafa ko wax mu ni laa tuzawwij dafa naa xasan la dama fàtte kenn ci salaf ma ko wax mu ni laa tuzawwij illa taqiyan in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lan tufdihha mu ni bul may sa doom lu dul ku ragal yàlla ndax su ko bëggee dina ko teral te su ko bëggul tamit du ko toroxal am solo su ko bëggul du ko toroxal waaw kon sa doom may ko koo xam ni ragal na yàlla am jikkoy rafet bu yàlla dogalee xeme mu ko tamit dina teqali ko moom ci njekk du ko toroxal waaw te liñ leen wax ci kaw kóllëre gi gis nga sëy bu problème amee jàmm mos naa am bu lu naqari amee bis mosoon naa neex nit daa waram kóllëre koo xam ni donte benn fanu jàmm la seq ngeen ko même bu demee ba mu maanaam lu ñaaw dox seen diggante yow sàmmonteel ak loolu ay mbokkam ñu la ëpp xaalis ñëw nañ ñaan ko mayuñu ko ñu la ëpp daraja ñëw nañ ñaan ko mayuñu ko ñu la ëpp xam-xam leneen ñëw nañ ñaan ko mayuñu leen ko ñu may la ko yow loolu kóllëre bu rëy la nit day nite day am kóllëre donc même boo demee ba diggante bi neexatul ba wax dëgg gisatoo sa bopp ci sëy bi jël soxna ci njëkk ak lu mu mën di def nag parce que jigéen ñi moom buñ bëggee gën ci sëy la neex lañu def lu mu mën di def jël ko ci njëkk nga teg ko ci loxo mbokkam ci njëkk waaw loolooy tasrixun bi ihsaan nga libéré ko ci jàmm waaw wa in tafarraqaa yughni llaahu kullan min saati ngeen teqali ko ku ne yàlla dina ko wërsëgal ci yaatu moom yàlla bu ko defee teqali ko moom gënul waaye mën na am ay situation ànd ba mëntu la nekk su boobaa na teqalikoo ba rafet teqalikoo yu rafet nag moo bariwul waaw teqalikoo yu rafet moo bariwul toujours maanaam di ngeen def noo xam ni te yow nit ki mën nga ko wàcce benn yoon sax xelam dellu si mais yàlla dogalaat ngeen àndat waaw bu dee diggante ba lu ñaaw jot na fa dox mais am na wax yoo xam ne boo xasee jib kenn dootu ko fàtte waaw moo tax da ngay ànd ak sa sago surtout góor da ngay ànd ak sa sago da ngay lucide waaw situation bu mënti doon nga lucide booy téye nga téye lucidité booy wàcc nga wàcc ak lucidité ànd ak sa xel rafetal waaw moo tax mu ni aw tasrihun bi ihsaan waaw moo tax mu ni wali xaqi tabi na nga topp dëgg waaw kon loolu mooy nasiha yi moo tax mu ni ilaa huna akunu qad nadamtu abyaata nusxin xayraha salaktu kon lii ay bayt la yoo xam ne ëmb na bu maanaam lenn ci ay laayibir yu am solo jëm ci góor ñi digganteen ak seen soxna kon kàddu gi ci góor ñi la jëm seen digganteen seen soxna na ma ko wax bi mooy tàmbali nag ki koy wax ak ña muy waxal ñooyam ci gàtteñ lu gun gàtteñ lu waaye nit ki fii dund gi jeexul dafay remettre boppam en cause jéem a réformer boppam par rapport li ko islam digal bu ko defee dina dund ci jàmm ndaxte sa soxna temps bi ngay passé ak moom doo ko passé ak sa papa doo ko passé ak sa yaay doo ko passé kenn li ngeen seq ci intimité seq ko kenn ci kaw suuf loolu rëy la quoi loolu rëy la moo tax maanaam biir néeg bi su amul jàmm rek sa dund gu naqare lay doon waaw góor ak jigéen dund gu naqare lay doon waaw moo tax àdduna fu ne mën naa metti ci yow mais boo duggee sa néeg vraiment nga dund tuuti àjjana ko waaw nga dund tuuti àjjana balaa ngay génnaat ci tartari àdduna waaw donte problème du ñàkk problème day am mais problème da nga koy gérer ak jikko yu rafet ak lucidité yàlla defal la sutura waaw te
gis nga maanaam ki ngay dundal sa di way dencante moo xam góor wala jigéen sa soxna wala sa borom kër ni nga ko xamee ni nga xamee ay humeur am kenn xamee bu ko noonu waaw moo tax soo ko bëggee gérer rek di nga ko gérer soo ko bëggee gérer rek di nga ko gérer lu situation bi compliqué kon li leen la woon ci ay nasaaya jëm ci mbokk góor yi wa naktafi bi hada subhanaka allahumma wa hamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk